Sëriñ Babacar Si nee na mag ñi seen jubale li taxoon mu neex nee na kenn du ca bëgg am dëgg, dañuy bëgg rekk jàmm am, waaye maa am dëgg walla diwa am dëgg nee na kenn du ko ca soxla, ndax am na lu gën di farata loola mooy jàmm am. wallaay waaw xaaj Saydu Nuur sunu maam bu baax boobule yal na yàlla yokk leeram dafa jote ak Blaise Diagne. Sëriñ Babacar nag nii nañu juboo de ñoom ñaar de ay xajul seen diggante, mag ñëpp daje ca mairie Ndakaaru ñu indi leen ñoom ñaar. Sëriñ Babacar nii xaaj Saydu Nuur bii de dafay taawu deret di taawu lislaam ci kër gi, Blaise bii de di taawu wóllëre ci kër gi. seen ñàkk waxante sunu musiba la de. Blaise dal di jóg rek fekk fa xaaj Saydu Nuur toog mu jox ko loxo ni ko baal ma àq, mu jeex takk. waaw mu ni nag mag ñi seen jubale li taxoon mu neex mooy kenn du ci wutati dëgg, jàmm rek la ñuy bëgg. wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. waaw moo tax mu ni woon doom noo leen ëpp chance. ma ne ko lu tax mu ni nun sunu àndu ñemente la, yéen nag yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ne seen àndu ëkkoonte rek lay doon. wallaay ndeysaan, àndu ëkkoonte mi ngi metti, àndu ëkkoonte mi ngi metti, ndax da ngay wax lu dul dëgg ci yow te gor wax lu dul dëgg ci moom dafa metti. wallaay dafa tàng jër. waaw te boo tolloo ci jamono ëkkoonte fokk ngay xool looy wax ak loo warul la wax ak ñemewuloo loolu texee di la, loolu texee di la. moo tax àndu ñemente rekk a jig, àndu ñemente moom rekk a jig nit ñi. wallaay àndu ñemente moom rekk a jig nit ñi. koŋ-koŋ ci sa buntu néeg nga génn mu ne man kat dama xalaat ci yow dara, man kat nangam ngeen wax ko mu jeex takk moo gën de. waaw ku ne reer sa morom fekk am na lu nekk ci suuf baaxul de. waaw baaxul mukk. waaw